asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Lion SN tey nag ñu dikk ak yéen ci xibaar bu yees ñeel kii di Ousmane Sonko moom la leader de Pastef gannaaw rek ba nga xamante ni ànd na ak les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi ñu gën cee ràññeetle kii di Déthié Fall Khalifa Ababacar Sall waaye tamit kii di Ahmed Aïdara maaye ñu xamee ci it ki nga xamante ni mooy di Aïda Mbodj ñoom ñëpp rek ñu daal di àndoon daal di dem foofee ca Kaolack. daal di dem ziare kii di xalif bi ndokkeel ko saafonte ak moom mu ñaanal leen waaye it daal di koy ziar rek ndokkeel ko ci gàmmu gii di ñëw bañ fa jugee nag daañ nañ dem foofe it ca Canaba daal di ziar xalif ba saafonte ak moom sàkku ay ñaan daal di demaat fi nga xamante ni moo di Tiwaawoon rek daal di dem ziare xalif bi it tey jii ñoom nag leader yi bañ fa demee nag daan nañ leen di ñaanal saafonte ak ñoom dalal leen tatagal leen teeru bu mat waaye it rek daat leen ñaaxaat bu baax a baax defal leen ay ñaan ñoom nag bi ñu génnee loolu lañu xamle ba tax na nag ñoom daal nee nañ am nañ yaakaar bu baax a baax ci coalition bi ndax tey jii amaan nañ ñaanu kilifa yi waaye it amaan seen aval. ci leneen li ñuy àddu rek mi ngi ñeel keneen ku bokk ci conférence des leaders di Khalifa Ababacar Sall moom nekk président conférence des leaders moom nag gannaaw ba mu demee foofee ànd ak waa conférence des leaders ñu daal di koy laaj rek lan nga xam ci li nga xamante ni mooy yorum réew mi moom nag Khalifa Ababacar Sall gannaaw ba mu waxee ci ziar bi daal di gërëm ñi nga xamante ni ñooy xalif bi ak ñi nga xamante ni ñooy njaboot gi yëpp daal nay xam le ni daal ñoom conférence des leaders daal tey lañ gën a suudewu waaye rek di xamal kii di président Macky Sall ne bis bu ci laalee kenn ci ñoom ñëpp dinañ jug daal di jàkkaarloo ak moom ndax duñu seetaan muy faagaagal kenn ci ñoom ndax ñoom ñooñee dañuy incarner li nga xamante ni mooy espoir bi nga xamante ni moom la sénégalais yi am ci ñoom looloo tax nag moom Khalifa Ababacar Sall daal muy dànkaafu kii di président Macky Sall di ko xamal ni daal kum ci laal rek na ko leer na laal na ñëpp ci ñoom te ñoom dinañ wéy di jàkkaarloo ak moom fii ak mi ngi jël décision yi nga xamante ne jublu ci lu dul di di ay opposant beneen xibaar bu fi yees rek mi ngi ñeel kii di kilifa bu Y'en a marre moom nag gannaaw bu ñu ko tuddee ci mbirum passeport diplomatique yi ba publié woon ay vidéo moom kilifa rek dafa mel ni mbir mi dafay amal rebondissement bu bees ndax ci information yi ñuy jot moom kilifa dafa war a jàkkaarloo waat ak juge bi le 17 novembre bii ñu jëm moom ak Simon ak it ki nga xamante ni moo di Thier mi nga xamante ni moom lañ ne moom moo leen doon filmer loolu nag mi ngi am le 17 novembre bi bu ko defee rek ñoom kilifa ñu mën a xam seen sor waaye it seen àtte ci li nga xamante ni moo ñeel ci liñ leen doon toppee. li ñuy tëjee xibaar yi rek mi ngi ñeel kii di El Malick Ndiaye nag moom mi nga xamante ni moo yor communication waa Pastef moom El Malick nag daal nay def ab sortie di ci dànkaafu président Macky Sall ñeel li nga xamante ni mooy dotation yi nga xamante ni war nañ ko jox maire yi nga xamante ni ñoo bokk ci Yewwi Askan Wi waaye moom li mu gis nee na daal dafa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey ndax yenn maire yi nga xamante ni dañoo bokk ci mouvance présidentielle bi wala ñu jege leen seetlu nañ ni ñoom ñi ngi jot seen ay dotation waaye gis na ni ñi nga xamante ne ñoo nekk ci opposition yi rawatina waa Pastef ñoom daal dañ leen a bedd ci li nga xamante ni mooy dotation yooyu ñu leen war a jox te dotation yi dafa am solo lool ngir maire yi ñoom ñu mën a dérouler seenub liggéey waaye mu gis na rek kii di président Macky Sall ak ñi mu àndal jubluwuñ ci lenn loolu jëm leen fakkastal waaye xañ leen rek ñu liggéey wala jàppale seenub askan